waaw yéete kay. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy seen émission jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp programme bi nga xam ne moom mooy programme mu yeete yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi doon jàng ba yegg ci fi nga xam ni fa la yàlla subhanahu wa taala yabalee ki nga xam ne moom mooy jibril alayhi salaam jibril moomu ñëw andil ko li nga xamante ni si moom mooy alquranul karim googu nga xam ne ci la ko yàlla subhanahu wa taala defee mu nekk ab yonent waaye mu def ko jàngale ci li nga xam ne moom mooy diine ji nga xam ne bëgg na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam woote ci diine jooju di diine lislaam ñu ni malaaka bi ba mu ko fekkee ci xaaru xiraa lan la ko wax iqra ñu ni woon waykatu arab bi nu mu ko waaye mooy wa nuudi yaqra taala allahu qailuha lam yattasil qablu man qilat lahu bi fami ni nga xamee ni mooy alquran jooju dikkee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosul dikkee kenn comme moom ni mu ko dikkee waaye ba mu paree it ba tiit ba jaaxle ca kan la dem ca Xadija waxoon nañ sa Xadija ak ba mu pare na ko yóbbee ci ki nga xam ne moom mooy Waraqatu bnu Nawfal ginnaaw loolu it wax nañ alquran ni mu daggee woon ñëwatul ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu toogub diir namm ko ba ni mu ko dikkalaatee mu dem tiit di làqatu dem ci Xadija naan ko dastiruni na ngeen ma sàng ba yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir kon bàkk ba jib na yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal la dikk na ngir mu tàmbale di woote ci loolu nga xam ne moom mooy alquran ki njëkk a gëm yonent yàlla muhammad mooy kan sunu yaay Xadija mi nga xamante ni si moom mooy ki nga xam ne moo ki njëkk a fekkee yonent bi alayhi salaam ginnaaw ba mu gisee malaaka bi moom la njëkk a gis mu daal di ñëw dugg ci li nga xam ne mooy islam daal di koy gëm ndax xam na ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam du waxkati caaxaan te du wax leen loo xamante ni si am mu daal di koy gëm ci góor ñi Abubakrin topp ci xale yi Ali topp ci jaam ñi Bilal topp ci ñi nga xam ne jaam yi ñu goree Zayd ibn Haarisa daal ci topp kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi njëkk a gëm ki nga xam ne moom mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu commencé di woote di làqatu fu mu doon làqatu fu ñuy wax al arqam ibnu abil arqam kooku dafa nekkoon genn koo xamante ni si ak goneen teg ci ni këram googu noonu fa la waa Qurayshin bu ñu waroon a jug dem ci am xeex moom mooy ki nga xam ne mooy ko war a joxe ndigal bi te moom dugg na ci lislaam kooku kon du ñu mës a njort mukk ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina fa dem di fa làqatoo di woote di jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay saxaaba kon loolu mooy li tax plan stratégie bi yonent bi jël ngir commencé di woote di làqatu di woote di làqatu nit ñi di dugg par benn ba ñetti at yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci loolu kese di woote di làqatu ba keroog suñu borom di ko jox ndigal ci mu yaatal li nga xam ne moom mooy woote boobu di ko yàlla subhanahu wa taala ne ko fastaa bi maa tu'mar waxal ci kaw nag li nga xam ne moom lañ la yónnee ñëpp jot ci képp ku ci war a jot ci waa Quraysh luñ lay napp lu ñuy bëgg lu bon luñ lay bëgg mbugal ak lépp ñoom jot nañu jot ci li nga xam ne mooy sa woote waaye arab yi ak képp koo xam ne mën naa jot na mu jot li nga xam ne mooy lu ñu yabal ci yow wa anzir ashirataka al aqrabin kon fa la njëkk a tàmbalee kon daawa système la yoon la wolof day wax ni bay ca say wewi tànk kon da ngay tàmbalee ci sa bopp tàmbalee ci ñi la jige muy yaatu di law ba ñun ñi tey ji ñu mën koy jot yonent bi xëy benn bis daal di taxaw ci jabalu Safa ak Marwa ku ne xam na ko montagne moom nga xam ne mooy montagne Safa yonent ba taxaw ni waa sabaha ñoom buñ daan woote ci suba noonu lañ daan wootee nit ñi dajaloo bi ñu dajaloo muy woo ay xeet ci biir yaa bani fulaan yéen doomi diw yaa bani Abdu Manaf yaa bani Hashim woo ay mbokkam bu ñëpp dajaloo bi ñu dajaloowee mu ni leen man su ma leen ne woon am na ay mbooloom armée moo xam ne ñu ngi ci ginnaaw montagne Safa gii ñëw ngir faagaagal leen est-ce que di ngeen ma gëm ñu ne ko kay maa jarrabna alayka kadiba musuñu laa xamee wax lu dul dëgg ndax ñoom ñu ngi ko tuddee woon nag al amin laqabtumuhu amin al qawmi fi sigarin wa mal aminu ala qawlin bi muttahami kon amul benn wax boo xam ni moom lañ ko ciy tuumaal ci ni wax na ci dëgg wala waxul dëgg waaye lépp lu mu wax dëgg la moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen woowee ci loolu kenn ni leen kon man maay ki yàlla yebal ngir mu génnee leen ci lëndëm dugal leen ci leer génnee leen ci jaamu xërëm yóbbu leen ci jaamu yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn gi alwaxidul ahad boobu jamono am benn bàytee xam bu fa nekkoon tuddoon Abu Lahab
Abu Lahab moomu daal di ko weddi daal di koy saaga ci boobu bërëb yonent bi Abu Lahab ni ko tabban laka saa'ira al yawm ali haada jamaatana toroxtaange ñeel na la ci bis bépp yow lu ñàkk fayda li képp nga ñuy doyee bàyyi ci xam njëkk ko weddi mbokkam te Waraqat Nawfal newoon na ko say mbokk danañ la xeex amul kenn ku mës a andi lu mel nii lu dul ni ay mbokkam ñoo ko njëkk a xeex kon yow boo nekkee di woote ci diine nekk di woote ci yoonu jub say mbokk taxaw di la xeex say mbokk taxaw di la faagaagal ngir fexe noo échegee xamal ne yonent yàlla Muhammad moom moo la ci jiitu te da koo muñoon ba yàlla may ko ci mbokk julit bi kii nga xam ne mooy yonent Muhammad nii la ko Abu Lahab saagawee waaye Abu Lahab yàlla subhanahu wa taala min fawq sab'i samawat tontul yonent bi alayhi salaatu wassalaam tontul ko ni ko tabbat yada abi lahabin wa tab maa agna anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran daata lahab yàlla ni toskare ñeel na Abu Lahab mi te dina dugg safara moom ak soxnaam soosu nga xam ne moo daan yor matt yi di gaaral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi alayhi sallam daal di woote ñu commencé nag di faagaagal ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ay ñoñam di leen néewal doole di leen mbugal di leen def lu nekk mbugal yooyu dinañ ci xam dara ci dars bii di ñëw xam nan la yonent bi alayhi sallam ban solution la tegoon ngir loolu wàññeeku ngir fexe am leneen loo xamante ni si dina taxaw ba aar ñi nga xam ne ñoo ñu ko toppoon hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñi leen jox dig daje ba beneen dars wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu